tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci dialogue national bi nga xam ne da koo daal di oote ci réewu Sénégal le 28 mai 2025 bi ñu jëm li ni mel daal dinay jur ay gis-gis yu waroo yu bàyyeekoo ñu nekk ci opposition bi ci réew mi di Sénégal si li ni mel buñ sukkandikoo ci waa parti bii di APR ñoom ne ci dialogue national boobee nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy oote ci réewu Sénégal duñ ci uyu tey waaye tamit duñ ci uyu suba te ñoom ne lu sabab lu tax duñ daal di uyu kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy que ne waa parti bii di Pastef di parti bi nga xam ne moom moo nekk au pouvoir instant bi dafa daal di nekk di singili seen leader bii di président Macky Sall ñoom ne régime bu bees bi moo ngi def tout pour daal di yàq image bu président Macky Sall fépp ci àdduna bi ne yemuñ ci moom kese ñoo ngi convoqué ay membre famille bi yëpp bàyyiwuñ kenn ci doomam yi ñu ne déetawaay ñu daal di convoqué lu tolloog 5 anciens ministres yu nekkoon ci régime bi ci haute cour de justice ci réew mi di Sénégal ñoom ne nag li ni mel dafa ëpp te kenn du leen daal di nekk di leen bundu xatal di fexe ni ngi leen daal di déstabiliser ba nopp nga leen di oo ci table ñu la ciy uyu ci ñoom ne li ni mel moom moo sabab oote bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ko fi oote ñoom duñ ci bokk tey waaye tamit duñ ci bokk suba waaye nag ginnaaw ba waa parti bii di APR waxee li ni mel ba noppi kii di Madiambal Diagne ne moom constance bu mu amoon ci dialogue national yi nga xam ne moom le président Macky Sall daan oote ci réew mi Sénégal ne constance boobee lay daal di am ndax ne ci oote bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy amal ci réewu Sénégal ne ku ko fa dëgg ne ko masa ne dina dem daal di teewee ci dialogue national bi nga xam ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy oote ci réewu Sénégal ndax ne moom du def liñ dippee politique de la chaise vide ndax ne li ni mel du akub solution ne lu leer ba am moom mooy bépp parti politique wala bépp personnalité bu ñu invité ci dialogue national bi nga war a dem daal di àddu li nga àddu daal di des ci archive yi buñ ko amalee wala buñ ko amalul ñu daal di xam lan moo nekkoon sa position ci waxtu boobee ginnaaw li ni mel kii di Thierno Alassane Sall ne moom lu leer ba am moom mooy que ne ci dialogue national bi nga xam ne moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réewu Sénégal le 28 mai 2025 bi ñu jëm moom du daal di bokk si ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw daal di koy teewee ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti au pouvoir te muy waa parti bii di Pastef ci dialogue national bi nga xam ne moom lañ daal di oote ci réew mi di Sénégal teguñ condition yi nga xam ne dina daal di sabab ki nga xam ne dafay yëkkati akub xalaatam ñu daal di koy prendre en compte ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef daal dinañuy toog seen biir daal di bind seeni conclusion jëmale ko ci dialogue national bi avant sax ñu koy daal di tàmbale ne li ni mel nag moom moo sabab dem foofee ñàkk sa temps la ndax lépp loo fa mënti wax ñoom amal nañ seeni conclusion au préalable te buñ paree ci dialogue national bi ne conclusion yooyee la ñuy jël daal di koy tënk donc ne dem foofee yàq sa temps la li ni mel moom moo sabab moom du daal di bokk si ñi nga xam ne dañoo bokk ci opposition bi ci réew mi di Sénégal ba noppi nam ma dem daal di uyu ji kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci dialogue national bi nga xam ne daal dina koy oote ci réew mi di Sénégal. ba tey si li ni mel kii di Cheikh Gueye mi nga xam ne moom lañ daal di dénk ngir mu daal di yombalal ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a bokk ci dialogue national bi kookee tamit daal dinay xamal sénégalais yi que ne dialogue national bi nga xam ne moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote le 28 mai 2025 bi ñu jëm moo ngi soog a am gulet ci réewu Sénégal ndax ne ci dialogue boobee dañ cee daal di boole askanu réewu Sénégal ngir ñooñee daal di ñëw daal di wax seen xalaat te ne dialogue yi nga xam ne ñoom ñoo fi njëkkoon a nekk ay politiciens société civile bi kese lañ daan boole ci li ni mel waaye ne bii nag dañoo daal di inclure ñëpp ngir bépp sénégalais daal di ñëw joxe xalaatam jëmale ko ci ay réformes yi nga xam ne dañ ko war a daal di amal ci système politique bi donc ne lu normal nag moom mooy dina daal di am ñi nga xam ne dinañ ñëw daal di bokk dina am ñi nga xam ne nañ daal di boycotté waaye ne sénégalais yi nañ daal di xam que ne ñu ëpp si ñu daal di invité ci dialogue national bi dañoo daal di nangul président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw li ni mel kii di Pape Malick Ndour di ancien ministre de la jeunesse ci régime président Macky Sall ginnaaw ba Sanu Dione génnee daal di dëggal daal di wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko compte bancaire bu mu wax que ne dafa daal di am lu tolloog 1000 milliards
que ne compte bancaire boobee président Macky Sall di ancien président de la république moom moo ko daal di moom kii di Pape Malick Ndour daal dina yëkkati ay kàddu daal di tontu kookee di Sanu Dione si li ni mel kii di Pape Malick Ndour ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ci élection législative anticipée ñu daan amal ci réew mii di Sénégal ginnaaw ba mu yëkkatee woon kàddoom yu rëy yooyee daal di wax que ne dafa am aku compte bancaire bu toll ci 1000 milliards ci réew mii di Sénégal ne ginnaaw ba ko coow li mambee ne si lañ ko gëj daal di dégg mu daal di yëy wala mu daal di yàbbi jëmale ko ci kàddoom yooyee mu yëkkati woon ci réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne stratégie la bi nga xam ne kookee di premier ministre bii di Ousmane Sonko laloon na ko ci campagne électorale yi ngir daal di diviser ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci opposition bi ne ci pièce boobee nag la kii di Sanu Dione daal di daanu ba daal di yëkkati ay kàddu daal di firndeel que ne compte 1000 milliards yooyee premier ministre bii di Ousmane Sonko doon àddu leader am bii di président Macky Sall moom moo ko daal di moom te ne lu leer ba am moom mooy que ne du Sanu Dione du premier ministre bii di Ousmane Sonko du kenn ku yeewoo ci réewu Sénégal ku mën a daal di andi ay pièces justificatives yuy firndeel que ne leader am bii di président Macky Sall daal dinay am ak compte bancaire bu toll ci 1000 milliards ci réew mii di Sénégal donc ne kàddu yi nga xam ne moom la Sanu Dione daal di yëkkati jëmale ko ci leader am bii di président Macky Sall ne kàddu yooyee dara ba dara booloo ceex xaajul ba ciy dëppoog lu am. ba tey si li ni mel buñ sukkandikoo ci kookee di Sanu Dione di ki nga xam ne moom la waa APR daal di jiiñ que ne moom moo daal di wax que ne président Macky Sall moom 1000 milliards yi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di wax kookee tamit yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci plainte bi nga xam ne moom la ko président Macky Sall daal di jébbal ci kanamu yoon ci réew mii di Sénégal si li ni mel kii di Sanu Dione ne ci émission bi nga xam ne foofu lañ koy daal di jiiñee daal di wax que ne moom moo daal di wax que ne président Macky Sall moom moo daal di moom 1000 milliards yi nga xam ne moom la premier ministre bii di daan wax ci campagne électorale anticipée ñu daan amal ci réew mii di Sénégal ne kenn mënut a dem ci émission boobee ba daal di dégg li ni mel ne lu leer ba am moom mooy que ne dafa daal di wax que ne ci rapport Cour des comptes bi nga xam ne moom lañ daan amal ci réewu Sénégal boo demee ci page 16 jàpp page 18 daa am ñaari décret présidentiel ñoom ñoo daal di joxe ndigal ngir ñu daal di ibbi akub compte bancaire te compte bancaire boobee ginnaaw bañ xaymaa xaalis bu fa daal di jaar yëpp daal dinay romb sax 1000 milliards waaye 1300 milliards de francs CFA moom moo fa daal di jaar nee nag kàddu yooyee la daal di wax te daal dinay wax que ne li ni mel buñ ko ibbee ci akub décret présidentiel la te décret présidentiel boobee day concerner directement président Macky Sall ne kàddu yooyee la daal di yëkkati te ne dawu ci yotaa ne lu leer ba am moom mooy que ne plainte bi nga xam ne moom la ko président Macky Sall daal di jébbal daal dina koy jot te ne lu leer ba am moom mooy lundi bi ñu jëm dina dem daal di uyu yoonu réewu Sénégal jëmale ko ci plainte boobee ñu daal di jël daal di koy teg ci ndoddam. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.